dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News xel yépp nga assemblée nationale mi war a def plénière tey ngir tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental. Le Quotidien ne waa dëgg la ndax député yi jàpp na nub dat tey jii ci suba la ñuy amal plénière bi. Sud Quotidien ne assemblée kay arbitre lay doon ci tasu conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales. Ca booba lépp journal ab professeur agrégé en droit ma nga naan tasi institution mësta doon lu am njariñ waaye itam mësta doon lu am njeexital ci Sénégal ak ni muy doxee. Président Bassirou Diomaye Faye moom ma ngay wax ci yéenekaay yu bari la waral mu bëgg a tas yooyale bànkaas nee na bokk na ci yaxanal alalu réew mi waaye itam bokk na ci coppite na woon dinañu ko indi ci wàllu institution yi ci Sénégal. Walf Quotidien naan waaye tasuk institution yi di CSE ak HCCT paaka ñaari boor la mel ni kuy artu président Bassirou Diomaye Faye. Vox Populi moom ma ngay artu ci jàppante yu metti yanar am tey ca assemblée nationale ñeel plénière booba soxal tasuk au conseil collectivité territoriale ak conseil économique social et environnemental. Ca booba lépp yéenekaay président Bassirou Diomaye Faye ngay wax la waral mu bëgg a tas yooyale kuréel. Le Témoin naan tas googa mbaa dana sotti ndax waa Benno Bokk Yaakaar yi daa mel ni ñoo ngi jëm ci lànka wote boobale projet de loi yor wi laaj ndax député yi Benno Bokk Yaakaar yooya sañ nañu lu ni mel fii ak ñuy am tontu li Les Échos naan ñu Ousmane Sonko moom ma ngay yaxanal alalu réew mi budget 2024 bi rawatina. Journal bi ne lépp lu jëm ci wàllu consommable informatique appareil électronique ci bâtiment bu administration yi njënd maak jëfandikoo ga dañu koy réglementé bépp programme bu amul solo. Premier ministre nee na nanu ko dindi masse salariale bi it maanaam li ñuy fay ñi ci administration bi danañu ko xoolaat. alalu réew mi ñu sàcc moo xam bâtiment la moo xam woto la Ousmane Sonko ne lépp la ñuy nangu lépp lu ñu war a jëndati ci administration bi dañu koy dajale fenn maanaam centraliser ko dukum neex rek jënd lu la neex. L'info ne noonu la état bi fas yéene serré ceinture am premier ministre ko wax démb ca conseil des ministres booba it laas na njiitu réew mi wax na fay coppite yu amam solo yu mu bëgg indi ci njàngale mu kawe mi di enseignement supérieur bokk na ci ñu xoolaat modèle économique bi waaye itam boole ci xarala yu bees di intégration du numérique ak intelligence artificielle di IA professionnalisation formation yi njiitu réew mi ne nanu ca taxaw defit contrôle qualité maanaam xool njàngale ma ndax mucc na ayib. Ci l'Indépendant ñu ñuy xamal ne président Bassirou Diomaye Faye xalaat yu xóota xóot réflexion profonde la sàkku ci ni ñuy jàngale ci réew mi rawatina ak njàngale mu kawe mi di enseignement supérieur ndax bëgg na mu mucc ayib. Lii lépp nag tax point actu ne duo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ña ngay doxal te bett nañu ñu bari. Le duo déroule et surprend la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk yëgal ñu fa yit mbetteel gi Lat Diop am démb moom mi bëggoon a tukki ñu aaye ko ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Moom Lat Diop ancien ministre des sports ca l'Observateur muy indi leeral ci aaye googa ñu ko aaye tukki démb mu ne dawutoon te it bokkul ci ñiy daw ay avocat nag nee na danañu jokkoog ministre de l'intérieur ndax lii ñu ko def démb salfaañe yoon gu ne fàng la maanaam violation flagrante de la loi yi Diomaye yóbbu ca assemblée nationale ngir député yi woote ko. Abdou Fall ma ne woon député ma ngay wax taxawaay ba ca député yi tey war a am te mooy lànk voté yooyu la loi. Ca l'info it moom Abdou Fall ma ngay wax ca Diomaye ak Sonko ni nu yoree réew mi ne un bicéphalisme curieux et paradoxal. Sonko mooma ca laas naan goxi national moom dana am képp ku sàccoon alalu réew mi xamal ne daa ko génne ba ci 15 bu mujj loola it la Sonko wax ca bés bi le jour xamle fa it nanu nar a yaxanalee alalu réew mi ca booba lépp journal rado ngay ñaaw tekkaaralu procureur de la république ci menace yi waa Pastef def ci kaw Alioune Tine. Commissaire Keita mi dig woolu démb doon ko déglu ci li mu wax ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye journal boobaa ñuy yëgal ne tey jii dana fa delluwaat. Réew mi quotidien ne bokk na ci li waraloon ñu convoqué commissaire Keita moom xeex bi mu wax ne am na diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ca Palais ca taxaw Dakar moom réew mi quotidien ne tsunami moo fa am. Khalifa Sall journal bi ne ñaar fukki cadre ak juróom ñoo ko wacc ca bés bi le jour coordonnateur u cadre yooyu di Madi Codé Ndiaye naan dañoo lànk bépp jege woobu nar a am suñu digganteeg Benno Bokk Yaakaar maire bu Dakar ba woon moom journal ba ne nee na ñu ma ngay waxtaan ak parti socialiste njiital parti socialiste googa di Aminata Mbengue Ndiaye ak Aminata Touré ñoom la ñu fekk ci xët gu njëkku yéenekaay bi di enquête journal bi ne ñaari destin la waaye influence gi benn la. Yéenekaay bi ne Aminata Mbengue Ndiaye taxawaay bu am solo bi mu am ci parti socialiste wane na fidélité am waaye itam ancrage local maanaam fa mu dëkk mu teg fa tànk. Aminata Touré moom technocrate rebelle la ko journal bi tuddee waaye nee na ku noppee xeex la saa su ne ngir défendre la mu gëm di ay conviction wam. ñaari Aminata yooyu journal bi ne seen taxawaay ci langue politique gi ma ngay défier bu góor ñi nga xam ne daanaka ñoo ci teg tànk. Source A moom teggee gu tànkam ca ONAS ba tey booba lépp journal ne nu la fay xew comme théâtre daaray Kocc la ko yéenekaay ba tuddee ne ndax ministre Cheikh Tidiane Dièye bindati na DCMP ngir génn ca entente directe ba mu defoon bëggoon ñu jox marché ba Delta ak Vicas. Yéenekaay bi ne benn fan gannaaw loola ko wuutu docteur Cheikh Dieng moom itam sàkku def ab entente directe maanaam waxtaan ba déggoo Naboulaye moom
mu faatut Aziz Dabala yi déggoo naak ña ko faat. L'Observateur ne ñu guddi ga yëf ya amee ma ngay wax ak ñoom ba 4h du matin yéenekaay bi ne loola bokk na ci li ko gën a dugal moom ak juróom benn nit ya ñu teg loxo ca mooma lépp mbir yëpp yéenekaay bi ne mandat de dépôt nañu leen démb moom Nabou Leye journal bi ne ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs et complicité d'assassinat avec barbarie. Libération yeggee ñu secret enquête bu dig ca mbir mooma ne am na benn dëkkandoowub Aziz Ka Cissé la tudd soxna soosa ne dégg na ay yuuxu rakko Aziz Dabala bu jigéen ne Nabou Leye ci boppam mooma wax ne Aziz kenn mënu koo jot kenn nit xamul fu mu ne xaalis ba ñu jëlee ca seeni compte Wave yéenekaay ba ne ginnaaw raay lañu ko retiré ñaari gérant wu multiservice ba gën nañoo taqal ñoom ñooña demoon jëli xaalis ba. Mamadou Lamine Diaw moom gannaaw ba mu faatee Aziz Dabala ba noppi yére yam soloon dafa taq deret ngir nëbb ko jàllaabeeb Aziz la jël sol ko. Libération ne la ca gën a yéeme gën caa tey xel nag mooy Mamadou Lamine Diaw ak ñamu àndaloon gannaaw ba ñu faatee Aziz Dabala ak Wali ba noppi dafa woo Nabou Leye mooma journal ba ne géolocalisation wu téléphone am it gën na koo dugal. Le Témoin ne waaye loola yëpp teewut yaayu Aziz Dabala moom lànk naa nangu ne Nabou Leye bokk na ci ñi faat doomam. ñu jeexal ak Source A mi ñuy xamal ni it keneen rayati nañu ko journal ba ne yëf yaa nga xewee Tiwaawan Pël coow la yëpp yéenekaay bi ne ceeba ko waral ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.